xeex pour am ko indi ko seenu askan ñu teg seen bët parce que jamono ji ne jamono joo xam ne teg sa bët la boo tegul sa bët da nga naan liggéeyul loo teg sa bët nag gis ko kenn du la ni doo am lu doo laajte foofu lañ toll ci jamono jooju waaw xam nga yaa ngi wax ci jamono Abdoulaye Wade commune bi amoon na benn yokkute tey yoon boobu moom dëgg la ci jamono Abdoulaye Wade la fi egsi woon tey ji gis na yàqu-yàqu bi mu yàqu mais si courant bi tey yan dëkk ñoo si gisoon seen bopp si jamono Abdoulaye Wade waaw courant bi jamono Abdoulaye Wade nga jub ci gis na ci boppam ak Ndoob Gajaga Ngembe ak Mbaaxeen jamono yooyu ñeenti courant yooyu laa fi gis yooyu nga fi gis yooyu nag waaye waaw ci sama dégg-dégg nag nee nan moom Mboubeen ci la bokkoon jamono Abdoulaye Wade mais dafa yéex a tàkk dafa yéex a moom bi mu tàkkee yàggul ndax boobu ñu nee nañ ci ñi Modou Boub ci ñi ko doon liggéey ci la bokk mais loolu téewoon na ko tamit courant nga ñuf day gaa yaa ngi wax na daanaka ne amoon nañ fii sax benn invité Cheikh Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaar moom moo teewal Ousmane Sonko ci commune bi Babacar yaakaar naa noonu la waaw kay nee na courant nga ñuf moom daanaka ni day xuy rek ñu amul rek lañ tane de loolu da nga koy dëggal wala waaw maanaam fii nii ma nekk sama koñ man jafe-jafe yooyu amoon naa ko fii mais nag doo loo xamante ni si man photo courant yàqal na ma dara yàqalu ma dara parce que foofu nag am naa fi buntu maa ngi nuyu au passage sama grand frère Talla Gueye ku baax la wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla moo fi sama baay di sama lépp vraiment ndax taxawu na ma taxawaay boo xamante ni si mën naa sama waajur ma ko taxaw nekkoon sax taxawu ma ko parce que dina ma xelal di ma waxal day di ak nangam defal li bàyyi lii waaye lii day cadre boo xamante ni si cadre commune bi moo tax ñuy wax mais du cadre bu doon personnel rek du ma ci wax ndax kenn ku ne boo xëyee yaay laay lijjanti lii tax sa kër a baax mujj na Modou Gueye dafa wutoon benn lampe boo xam da ko jëndoon def ko fii pour def ko poto lampe mbedd bi ñu demee ba xam ni jaaduwul ci la ñu door a may benn poto mu ngi ci angle bi nii juste diggante Modou Gueye ak Ablaye Gueye muy tàkk waaw kay ñun parce que boobu maam tabar dafa opposé woon moo tax amul woon léegi ko poto yi ñëpp ñu sam fépp ba mu des fii léegi benn xale bu mel ni Fass nekk si biir Ngandiouf di yeewandoo ak maire ñu bokk fenn fu ñuy yeewoo mu opposé est-ce que loolu yomb na est-ce que doo ci dégg yenn saa ay kàddu yu xaw a doy waar wala ay xoxutal wala yooyu loolu waru mën a yomb vraiment maa ngi ciy dégg ay kàddu yu ñagas sax ay xoxatal yooyu mais man moom loolu taxuma daw ndax man li ma nekk maanaam ceeb taxul ma nekk ci ndombal tànk taxul ma bëgg ko commune bi laa bëgg man ñëpp gis ci seen bopp xam ne lii moo tax commune bi liggéey mais bu doon man donga saa yu ma bëggee dem dinaa dem saa yu ma bëggee dikk yàqulu ma dara mais boo jiitee mbooloo sol mbubum maire boo ko xëccee sol mbub mi yaa jiite ñëpp kon bu boobaa dafa am noo xam noonu nga war a doxale mais du pour nga njëf rek waru laa ñor Mbaaxeen rek waru laa ñor tey nag feneen waru laa ñor commune bi fépp moo la war a ñor nga xam ne ku ci amul moyen am na lu fa manqué ñu jàmbat la ko nga def ba ci sa tànk def ci li nga war ba ñooñu jot ca loola léegi 4 zones yi nga xam ne maanaam moo ne si commune bi tey zone bu Gade Bitiw zone bu Ndiompi ak zone Mbaxis ak Ngandiouf si boppam tey jii Fass waa Mbaxis ñi ngi jooy zone bu Gade Bitiw ñi ngi jooy zone bu Ndiompi ñi ngi jooy mel ni commune bu Ngandiouf cin la buy baax fenn seddul waaye kay dafa mel ni Ngandiouf moom sedd na ndax gars yi nee nañ lu baax rek maire jël indi dëkkam loolu boo doon wax maire tey ci beneen doxalin bu mu war a dox ba ñëwee gis boppam tey lan nga koy wax dëgg-dëgg waaw loolu noonu nit ñi maanaam position ban taxawee di jooy bu fekkoon ne tey maire bi dafa ne feneen waa Ngandiouf fay jëkk a jooy ndax man gisuma leen lan gis ci seen dëkk bay jooy moom laa gis amul changement Ngandiouf amul luñ fi yokku kon de war nañoo ñu naan Ngandiouf am na ko loolu ngay weddi gis boo ko ci nan ñëw Ngandiouf dañu ne ak satadoo de lañ fi am satadoo bi de moom gars yi ne waru woon a nekk Ngandiouf waaye maire moom comme foofu la dëkk moom bu soxlaa moom keneen ku soxla tamit da ngay ñàkk xëy na gars yi manipulé nañu ko ba mu ñëw sàmm ko Ngandiouf boobu nag yokku tere nag Fass waaw comme satadoo bi Mbaaxeen dafa am Daaw Ndiaye amoon Ngandiouf yoroon forage mu yàgg lool xam naa peut-être looloo tax ñu def satadoo Ngandiouf mais dafa am yeneen dëkk yu gënoon sonn yoo xam ne moom xamal na ko boppam moom monsieur le maire man toog naa ak moom xamal ne moom dëkk yooyu sonn nañ te dañ ko fa yóbbu ba tey jii demu fa waaye xam nañ dëkk yooyu gën a soxla woon Ngandiouf ndox bi nag yooyu dëkk am na yu ma déggoon ñu doon kaas ci boori Kébémer gi ay dëkk yu am problème yooyu
njaxeer rek ay njaxeer ay màkkale ñooñu nga xam ne tey dañoo amoon ñoom ci la de guerre bi dox bi dem na tey ba daanaka ñoom gisatuñu dox ndox jafe-jafe bi sax yaatu na waaw mais yow Fass tey ak jafe-jafe bi nga xam ne tey indi ko fi yëpp kan nga yaakaar ne moo am solution bi maanaam solution moom kenn du ñu mënta am solution lu mën a am la ndax ci kàddu yu monsieur le maire barki démb dégg naa mu ni bu fekkoon mbubb la moo xam dañ koy joxe ba tey summi na ko joxe mais dafa am ñu toog ci ginnaawam ñoo xam ne dañ doon yàgg di xeex waaye loolu noonu dama ci jànge ndax ku weddi da ngay laaj Ablaye Wade rek parce que bi mu fi ne élection mu nar a teg doomam nit ñi dañoo taxaw xool comme ay carte daal ñoo fi ne dañuy bàyyi ba booba loolu moom jërëgul ñu ci liñ ciy leeral daal maanaam moom monsieur le maire comme maa dafa bëgg su demee toog ba doyal mu yëkkati jox ki ko jige pour mu toog daal di doxal loolu nga bëgg a wax ci sama dégg-dégg de daa mel noonu la waxee ndax nee na loolu moom li ñuy wax rek daanaka ne moom jëruñu siy guddal parce que yaakaar naa ne jamono ji nit ñi nelawatuñu yeewu nañ te moom war na mën a xam ni sax lu mel noonu waru mën a nekk te su boobaa yaakaar naa ne du yomb waa tey buñ ci eggoon lan la Fass yaakaar ni mooy pexe moom pour lu ni mel bañ a am maanaam buñ ca yeggoon maanaam xam nga comme àggaguñ ca te am na koo xamante ni opposé na pour taxaw bëgg maire bi kan la dañ mu Bassirou Ndiaye ànd ci ak Bara Diop di ci liggéey bu rafet pour commune bi rek ñor leen man mbub mi ma sol bu Bass Ndiaye yoroon commune bi tey doxalin ñi it ma wax ko ak keneen man solu ma mbubu pour ndombal tànk wala pour saako ceeb damaa sol mbub mi pour askanu commune Ngandiouf léegi tegal sa loxo foofu dama ci ñëwaat léegi dama bëgg Babacar indi ab njàngatam parce que Babacar comme ni ko Fass waxee Ngandiouf tey li yeneen zone yi yëg loolu rek la Ngandiouf di yëg waaye Ngandiouf comme ni ko Fass waxee tamit ci jamono Ablaye Wade commune bi amoon na yokkute tuuti dafa deltu ginnaaw xam naa njàngat yooyu ngay boole mais li monsieur le maire wax tamit ni bu doon bu mi sumi di ko joxee da koy sumi jox ko keneen ñett yooyu lan mooy sa njàngat waaw njàngat bi may njëkk a def mooy dañ ni jamonoy Ablaye Wade commune bi doon na avance mais avancement yooyu monsieur le maire moo nekkoon na jamono boobu kon lu ñëw yaakaar naa ni kon ci moom la jaaroon maanaam damay bëgg su may analyser man maanaam du ñu basé wu ci maanaam ci Ablaye Wade ak Macky Sall parce que yaakaar naa Abdou Diouf ba léegi monsieur le maire moom moo fi nekk maanaam jafe-jafe bi ñu koy dund jamonoy Abdou Diouf moom moo fi nekk bu fekkee dund nañ lu neex jamonoy Ablaye Wade moom moo fi nekk bu ñu dundaat lu naqar jamonoy Macky Sall monsieur le maire moom moo fi nekk période yëpp moom moo ko dox mais lenn daal laa xam ni mën naa cee gis mooy lu ma xaw a touché muy dañ ni maire Sabara dafa opposé woon moo taxoon poto lampe amuloon buntu këram maanaam loolu mooy li xam ci xaw na maa metti moom parce que man damaa jàpp ni même bu fekkee dama bëgg Mame Mory tey ji ma xam ni Mame Mory bokkut ak man te gis nga koo bokkulul parti man jàpp naa ne du ngeen ay noon mais gis-gis ngeen bokkul maanaam ñàkk bokk gis-gis teewul ngeen bokkul jëm parce que maanaam kenn ku ci nekk développement commune bu Ngandiouf moo la itteel kenn ku ne am nga droit militer parti bu la neex parce que loolu nit ñi dañoo am droit militer parti bu leen neex am droit nekk ci tarixa bu leen neex waaye tey ji buñ toogee di waxtaan wóoru koo xam ci ñun loolu wóoru kenn wóoru koo xam ci ñun te man loolu jàpp naa ne bu fekkee am na maanaam poto lampe maanaam ni mu ëntoog maire moo tax am fu mu ko ne amul poto lampe loolu rafetlu wu ma ko loolu moom dëgg yàlla rafetlu wu ma ko man ko loolu moom ñaareel bi mooy waaw loolu Babacar waaw boo ko gisee jamono yooyu maire dafa àndoon ak Baye Ibra Gisee Thiam ak booba doon ci yàlla sa Baye Góora mais ñu demaatee bay samp poto yi ci la ñu door a indi poto fii def ci lamp waaw ngañ gi fa am na ay poto lamp lu yàgg suñu mbedd mi amul lamp xam naa wax li ngay wax ni beneen bi nga doon wax ni jamonoy Abdou Diouf dafa naqari woon jamonoy Abdoulaye Wade mu neex jamonoy Macky Sall bu ñu ne daa war a dàq kon ndax Abdoulaye Wade moo jàngal Macky Sall ba tey Macky Sall wutu ko bi maanaam li nga wax foofu maa ngi ci dëggal tuuti mais opposant du noonu maanaam nit jëm na nii du tax nga jëm noonu du na maanaam mbir buñ koy def man bu tee su ma jëm noonu ku ma nuyu ma nuyu la ku ma nuyu dinaa la nuyu
mais day taxante ni yow da ngay jëm bërëb ngir intérêt nit ki wala da ngay jëm bërëb ngir intérêt askan wi man nag bu doon sama intérêt dong dañuy xëy dawali bu ngoonee ma wàcc gaare sama buntu kër mais jamono bi ñu toll dañuy day jamono joo xam ne askan wi moo tax nit ñi wax te nag fas yéene naa ren soo sama daal de dugg ci wàcc terrain bi daal wàcc terrain bi daal waaw def liggéey bi daal jekk naa ci si ndóol ñu jekk naal ci loolu taxaw naa waaw mbir mi rek laay xaar mu jeex ak jàmm mais taxaw naa pour sol sama daal def porte à porte ndax dëkk bu ci ne fu ma ci def mën naa faa fanaan sax waxuma laa dafa def ba yéen dafa ndax mën naa laa def Babacar macha allah fi ñëw noonu am na solo damay ñëw ci monsieur le maire fi mu wax monsieur le maire waaw kay waaw ndax dañ ni monsieur le maire ne bu fekkoon mbubb la mu muy sol rek mën na koo summi waaye maanaam ñi mu àndal bu yàgg ba léegi ci xeex bi ñoom ñoo tax foofu maa ngi ci benn déggin mooy damaa jàpp ni monsieur le maire du moom fi ndoon ni moo bëgg toog ci mairie bi mais mag ñi mu àndal ñu nekk ay conseil ndax essai ji bu monsieur le maire bàyyi woon politique ndax ñoom dinañ mën a nekk ci ay liste pour nekk ay conseil man jàpp naa ne monsieur le maire benn conséquence boobu rek la ci xalaat pour man foofu laa gisee man waaw ndax moom vraiment ak lu ko mën a wax mag ñi xam si ñoom ay conseil lañ mag ñi xam si ay conseil lañ nga xam ni maam bu monsieur le maire dee nekk maire ñoo nekk ci listam tey jii bu bàyyi woon ñoom ban xam-xam lañ am boo xam si moom mooy tax ñu nekkaat ay conseil jàpp naa ne monsieur le maire loolu moom moo ko fi bàyyi mais du bëgg a toog jiite commune rek moo ko fi bàyyi moom waaw parce que Babacar lu la waay mën lu ko waay mën a waxal moom ku baax la ku bëgg jàmm la aussi te doon na koo xam ne comme ni nga ko waxee rek xëy na yokkute commune bi yitteel na ko mën na am tamit xëy na bëgg na jébbale mbir yi ndax xam nañu nag wax dëgg yàlla def na lu mu mën waaye li mu bëggal commune bi mënu ko mënta nekk. Mamour dama lay rappeler benn anecdote rek boo xam ci monsieur le maire. am ñaar ñoo xam ne dañuy xëccoo benn mbaam. kenn ki moom moo ko moom wóor na ko keneen ki moom wóor na ko ni moomul mbaam mi mais da cee tax. mais dañoo dem ba benn instant monsieur le maire dafa nangoo jënd beneen mbaam jox ko keneen ki nga xam si moomul mbaam mi pour mu bàyyi mbaamum jàmbur. xam nga kooku tey bëgg na nit ñi tege nit ñi jubóo maanaam dem bëgg na jàmm. mais tey jii niveau bi ñu telloon ci commune rurale mu doon dox. maanaam niveau boobu noonu dañ ko jógee ñëw ci feneen foo xam si état bu gën a kawe boobu la. damay dëgg. mais man it ci biir loolu dafa ma am lu ma xaw a jaaxal tuuti ma it. mais ba fi may wax ak yow nii gisaguma kenn koo xam si pare na maanaam indi proposition bu concret maanaam nit maanaam lu concret yoo xam si mën naa doxal commune bi man gisaguma ko. loolu ba tey bokk na ci li ma tigal man. parce que maanaam booy ñëw da ngaa war a indi comme ça nit ñi fi am xam-xam ci commune bi bari na loolu mais est-ce que engagement bi ak volonté bi. ak bëgg gi sax mi ngi fi. askan wi loolu parce que man li ma bëgg mooy képp koo xam si da ngaa war a ñëwaat jiite commune bi. dañoo war a indi projet de société bu leer naññi ñu xam ne que commune boo ko yore ci nii nga ko nar a yore lii mooy sa programme soo ñëwee ci wàllum hydraulique ndox lii nga ci pare pour def ko ci. soo ñëwee ci wàllum investissement ci commune bi lii nga pare pour def ko ci maanaam domaine bu ñu nga ni lii laa ci fas yéene def. mu nekk lu concret ñu xam ko nga def benn programme bu baax di koy def ci yeneen parti politique def ay programme bu nooree dem. élection présidentielle noonu laa bëgg ñu def ko élection locale ñu indi ay programme yu concret. waaw mais ñu wax ni bëgg naa koo yor. Babacar parce que pardon maanaam. est-ce que loolu tamit nga yaakaar ne responsabilité yi boo ko doon séddale doo ko séddale ñaar ku nekk war a jël responsabilité bu baax muy ci opposant yi ngay wax ak mboolem ndaw yi nga xam ni tey jii am nañu pexe ci génn askan mi ci jafe-jafe bii ñu nekk mais askan bi nga xam ñoo ne ci biir jafe-jafe boobu te bëgg cee génn ñoom it ñu nangoo xam nangoo yeewu te bëgg yokkute bi ñu leen bëggal tamit ndax xëy na ci opposant yi ñoom élection locale bu nekk ñu ngi wàcc ci terrain bi di dem ci askan bi di wax askan bi mais mel ni nit ñi li fi ne da leen gënal xëy na sax ñi ngi commencé yeewoo parce que ñu ci bëree bëri léegi ñi ngi lay wax ne la vraiment sonn nañ ci li fi nekk xam nga mais il faut que ñu gën a bëgg daal li ñu leen bëggal ñoom ñu gën ko bëgg ñoom seen bopp parce que kenn mënu toujours rek di leen wax di leen yeegoo xam ne chaque jour ñu bëgg di gën di nelaw xamul tax may ñëw foofu pour leeral man yàlla damaa dimbali man def naa ma naan la presque 107 villages def naa ko tour defaat ko tour. wér na. mais tey jii boo jëlee la majeure partie des jeunes. amul benn politicien bu mu jàllal nga déplacé dem nga ci ndaw yooyu toog ak ñoom ni dama bëgg ngeen jàppale ma bëriwu ci. maanaam man li ma wax ni am naa ci ay preuve. maanaam ñu bind damay jox exemple. ñu bind ndaw ñu nga bëgg comme ça man ni ma nekk politicien.
maanaam ma ñëw ngéegee dajale ndaw yi ngéegee kese toog waxtaan ak ñoom nii dama bëgg ngeen jàppale ma ñëw na politiciens yu ko def tegam am na yow da nga bëgg ñu di ko doxalee noonu daal damaa bëgg politiciens yi ñu demee ñu toog ak ndaw ñi parce que bu boobaa ndaw ñi boo toog ak ñoom nii dama bëgg ngeen jàppale ma dinañ ñu la ñun ma fii lañ bëgg dem lii développement lii ak lii leen itteewoo koo xam si mën nga cee jàppale dina la jàppale mais loolu politiciens yi defuñu ko ñëpp mën naa ne defuñu ko te loolu dafa am société yi maanaam société dafa am nu muy doxe maanaam ñu ndaw ñi nga xam si ñoom lañu am bari na ndaw ñoo xam si am nañ ay compétence am nañu ci bëri ñoo xam si engagé wul ci politique parce que politiciens yi seetiwul leen ñoom ñu jàpp ni ñii ni ñuy doxalee baaxul ñu toog di seetaan alors que toog di seetaan boobu warul sama bopp laay commencé maanaam kenn ku ci nekk da ngaa war a maanaam dugg ci politique xool parce que da ngaa war a dugg ba xam li nga xam si moom moo fay xew mais nag maanaam buñu ko defee dafa am dañoo am liberté mooy kenn ku ne nga milite parti bu la neex mais l'essentiel développement rek mooy suñu dénominateur commun bi ñu bokk léegi nag ndaw ñi buñu fekkee ñoom engagé wu nañ ñi nga xam si bëgg nañu def politique ñëpp ñu engagé wu mais ñi nga xam si ñoo nekk ci politique bi ñoom te bëgg maanaam développement bi ñu bëgg mooy dañuy dem ci askan wi jege askan parce que bari ñu naan jege askan mais kon damaa jàpp ne suñu politiciens yi jegewuñ askan wi ñu ngi lay dégg xam naa incha allah askan woo xam ndax askan woo xam si yow campagne ba campagne nga fay def bu dul loolu mën naa ne dëgg mooy wax li la yóbbuwaat ci ab dëkk mais damaa jàpp ni bu dara xewul comme jamono bi dara xewul nga déplacé yenn saa yi dem ci ab dëkk ñu dajee nga toog waxtaan ak ñoom message bi nga bëgg jàll yaakaar naa ni mooy li gën a rafet te loolu mooy tax askan wi maam yëngale mais campagne ba campagne ñam jàpp naa ni bu fekkee loolu la politiciens yi di def jàpp ni moom mooy changé li ñuy dund ci commune bi day yokk mais du changé xam nga suñu buñ tuddee tey politiciens yi nga xam ñoo ne ci commune bi wala opposants yi ne ci commune bi xel yi dana daj Bass Ndiaye comme monsieur Cheikh Dieng comme ni ma ko waxee woon sànq xel yi dina ko def tey ndax moom tabisi na ci biir langue gi ñuy sàkku ci ñeneen ñi di leen woo tamit ñu tabisi ci biir langue gi mais Bass Ndiaye bi ñu ko invité fii moom indi na ci li nga xam ne moom moo waral xëy na doxalin boobu moom muy amal mais tamit mu xam le ni mbiri mi ngi commencé changé ndax ñu ci bare bëri léegi ñu ngi koy commencé gis ci seen ay xew ñu ngi koy commencé gis ci seen wet tamit xëy na loolu dañ koy ñaanal tamit mu yàgg te mu wéy ndax loolu li ñuy wax rek neexu ba neexu mais Kajoor moom doomu Kajoor bëgg na ku ko yëg waaw vraiment yëgeel googu ñu gën ko doxal jëmale ko ci askan bi vraiment Babacar jàngat bi am na solo Fass dama bëgg a ñëwaat dama bëgg a ñëw ñu sof foofu Babacar daane lay tey ñi nga xam ni ñoom ñoo soxla commune bi yow ne nga am nga ci ñoom yaakaar waaye taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw ci seen diggante ak askan wi comme ñoom dañuy dagaan baatu askan wi taxawaay bi doon na bi gën wala gis nga ne war nañ ko mën a yokk bu baax a baax lan mooy sa gis-gis foofu. waaw sama solution mooy taxaw ñooñu. gis-gis. taxawaay bi ñu war a taxaw ci askan wi. gaa liggéey bi jot na leen ba mënuñu leen li. te ci biir commune bi amul jeunes yoo xamante ni ci spécial vengé wu nañ pour dimbali leen pour ñu ànd ci liggéey ak ñoom. nga xam ne bu ñu mënta dem ñoom ñu teewal leen. parce que Bass Ndiaye mi ngi liggéey Thiès. Bara Diop enseignant la day jàngale. directeur école bu Gàdd Bitiw. kon am na période boo xamante ne ci mënoo yor liggéey boo xamante ne ci di ko bàyyi dem fenn ak par rapport ki nga xamante ne ci yorul liggéey. moom dina mën di teew ci yu bari. yow mën ngaa yónnee wala nangam ak nangam. mais Modou Sow moom ñu doon juñu sànq moom it dafa yore liggéey yaakaar naa ne moom nekkul Ngandiouf di liggéey foofu. waaw moo tax ne moom li mu fi ñëw bariwul sax. ay kii ko fi indi réunion yooyu noonu. léegi lan nga gis ni tey moom la ñu war a doxalee te ba gën a mën a jige askan. pour ñu gën a jige askan wi moom. mooy dinañ di bàyyi dara def dara. maanaam di teew ci ndaje yi. di waxtaan ak parce que jeunesse bi ñoo fi ne ak léegi jeunesse bi ak parce que jeunesse bi ñoo fi yor jabaru ndaw yi loolu la Babacar wax de parce que Babacar maanaam li mu wax mooy ñoom au lieu que ñuy dem ci mag ñi rek foog na ci ñoom la mbir yi nekk mais ñu dem ci ndaw ñi gën a waxtaan ak ñoom ndax ndaw ñi mag ñi ba ñu nu yokkute bëgg nañ ko mais fii jamono toll nii xëy na xamuñu ni jamonoy doxee jamono bi ñu toll nii loolu day wane ne kon seen temps passé na ndaw ñi ñoom ñoo fi nekk ndaw ñi ñooy ëllëgu ñooy yaakaaru ëllëg xam nga léegi ñoom ñuy dem ci ndaw ñi di leen di soxla yi pour di sàkku njàppale ci ñoom su ko defee nag parce que yëg-yëg boobu dafa am solo ñoom ñuy doxalee noonu loolu tamit loolu nga ciy doole waaw loolu noonu moo tax mu wax la ni ñoom dañuy bàyyi dara def dara pour
mën a dugg ci askan wi waxtaan ak ñoom yeewaat jeunesse bi parce que jeunesse am na ñoo xam ne ba léegi dañoo nelaw ci yan cadre la nelaw mooy ñoom xamuñu lan mooy avancement commune wala lan mooy parce que ñoom buñ doxee ni buñ bëggee dem buñ bëggee ñëw rek xamuñu luy avancement commune ndaw ñi kay wax ni su ma nekkee su daal di indi nag li comme li Babacar Sall wax léegi maa ngi koy dëggal indi say proposition yoo xam ne su ma yoree commune bi am ci état bi daa nangam dinaa indi taxawal commune bi nangam ak nangam jeunesse bi gis seen bopp femmes yi gis seen bopp